salaam wa rahmatulah jërëjëf suñu Cheikh Kaala nga wax ne yaa ngi laaj ki wax ne dafay am jàkk ju faral jullee suba bu ñu jullee suba bala ñoo tasaaroo faaw dañu xaar ba imaam def li muy def ba noppi buy ñaan ñoom ñëpp ñu wax amiin bu noppee soog a tasaaroo ngay laaj ba xam ndax noonu la war a demee wala kenn daa war a ñaan si ñaanu bopp. waaw loolu day ci mazhab bi dañ ko daa teree dañuy wax ne noonu imaam doy na ko tedd nga jiite gim jiite moo tax bu sëlmalee sax bëggul mu yàgg fa mu doon jiitee muy nuru ru'yatul fadli ala naas ngir taqaddum gi ngir jiitu gim jiitu léegi bu sëlmalee rek na daal di wëlbatiku dem toogi feneen fu làngeeg nit ñi wala seen ginnaaw wala mu soppi toogi nag bu baax a baax daal boo xam ne du toogati comme foofa waxuñ kon mayuñ ko fa tax mu fay toog taxab di ñaan bañ di ko wax amin bu fa toogee taxab di ñaan bu ko wax ñu di ko amin am na ñoo xam ne xilaaful awlaa la maanaam lu wuuteeg li gën liñ tànn la gën mooy kenn ñaan si ñaanu bopp waaye nag wala kuréel al amru fii basaata maanaam lu simple la lu jërta critiquer daal la da nga gisee nit ñoo xam ne dañuy jaral sax ñàkk julee ci jàkk sàngam fekk rek jëru ko nag yàlla nañu tëlbi imaam ba nga xam ne loola du noonu ci yi ñi xolamaay daal moytu lu ci la bokk xëy na ngir yeneen giseen ci bañ ru'yatul fadl wala yeneen ak yeneen comme nañu bañ a imaam bu jiite aw nit taxaw ci fu leen gën a kawe waaw dañu bëgg imaam daal bu jullee ba noppi dëgg la ginnaaw julli farata bokk na ci yiñ tudd ne barab yi waxtu yu yaakaar nangum ñaan la boo na fi julli farata waaye boo nag la ci yàlla mooy ñu xamal kenn ku ne lay ay sunna ginnaaw julli farata te mooy astaghfirullah ñetti yoon allahumma anta salaam yooyu allahumma ahini ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika ak laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir ak lixlaas falaqi naas lu ci ne benn yoon bu dee suba mbaa timis nga def ko ñetti yoon boo noppee def ay subhanallah fanweer ñett alhamdulillah fanweer ñett allahu akbar fanweer ñett tëje ko laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir benn yoon yooyu daal ñi sakku nit ñi bañ xam ko bu noppee nag kenn ku ne nag booy ñaan nga ñaan ñaanu bopp loolu daal wax dëgg mooy li gën a dëppoo ak sunna mooy li gën waaye ku mooy loola it def bu jiite pour toog taalal loxo di ñaan it fu mën a taalal mu taalal ñaan te xam ne mbir mu simple la doon te xam ne wax nañ ci kooku mënul mu dem rek waaye jërul nag gedd jàkka jërul di critique imaam ak yu mel noonu masaa yi dafa ma ta xam seeni tolluwaay ci ay daraja am na loo xam ne yastahiqul inkaar am asiya boo xam ne taafiha la lu woyof loo xam ne laa yastahiqul inkaar mooy jërul daal ju yoog imaam jërul critique jërul weddi wala taala ahlam bi sawaab